mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi topp seen télévision Lamp Fall tey ñu ngi fii ci Touba ci Jannatul Mahwa ci kër Serigne Modou Ablaye Fall Ndar ci bis bu tedd bu màgg bi nga xam ne moom la maam Seynabou Ndiaye di sant maam Soxna Jaara ni ñu ko Serigne Modou Ablaye Fall Ndar waxee xam ngeen ne mu da ko taxawul tey fii ci Touba Jannatul Mahwa waaye tamit mbooleem buntu kër Serigne Touba yi njabootu Serigne bi yëpp tam teew nañ ci bis bi mbooleem seexi Serigne Touba yi tam teew nañ ci bis bi waaye mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall teew nañ ci bis bi mbooleem seexi Cheikh Ibrahima Fall yi tam teew nañ ci bis bi xam ngeen ne bis bi tey ci suba ba tey lañ ko tàmbali woon ak njàngum alxuraan ak xasida waaye ak zikrullah itam kilifa yi itam ñëw di saafonte ak ziar ki nga xam ne mooy Serigne Modou Ablaye Fall Ndar nga xam ne moom la yàlla defal tawfeex bis bi jaare ci loxoom tey mooy santale maam Seynabou Ndiaye maam Soxna Jaaratullahi maam Mariama Bousso waaye tamit xam ngeen ne mboolem jëwrin yi nga xam ni itam ñoom la àndal liggéey bi ku ne xam na ne noo ngi fi di ko jàppale ci liggéey bi tàmbale ko ci ko si Serigne Talla Niang moom Serigne Moussa Niang waaye Cheikh Ibra Dieng ak Serigne Malick Sarr ak mboolem njaboot gi yëpp nga xam ne itam dañoo bokk ci biir kër gi kër Serigne Modou Ablaye Fall Ndar incha allah ci kanam tuuti sax foofu yëpp danañ fa dem bu soobee yàlla waaye xam ngeen ne itam njaboot Serigne Ablaye Fall Ndar gi itam kenn jiituwu leen ci ku ci mel Serigne Talla Fall moom Serigne Ablaye Fall Ndar waaye Serigne Fallou Baye ak mboolem njabootu Serigne Ablaye Fall Ndar gi yëpp ñi ngi àndandoog Serigne Modou Ablaye Fall Ndar di seen kilifa ci bis bu màgg bi nga xamante ne bii mi ngi koy defal maam Seynabou Ndiaye te mooy ni mu ko waxee soxna Seynabou Ndiaye mooy sant maam Soxna Jaara waaye xam ngeen ne bis bi itam ràññee nañ fi mboolem sëti Serigne Touba yi ndax Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdou Lahad gis nañ ko fi léegi waaye mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi tam kenn desut ku mel ne Serigne Cheikh Jëm Fall nga xam ne tey moo jiite liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi di ñaan suñu borom dal ko fa yàggal baax a baax di xalifaam nekkal fi Cheikh Moustapha Fall waaye nekkal fi Serigne maam Cheikh Ibrahima Fall xam ngeen ne ñoom ñëpp itam ñi ngi fii ci bis bi Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng Serigne Assane Serigne Saliou Fall ñoom ñëpp gis nañ leen fii ci biir kër gi waaye lépp itam xam ngeen ne kóllëre yi nga xam ne itam dañoo am leen ak Serigne Modou Ablaye Fall Ndar rawatina itam nit àddina yi mooy ñu bokk ci nguur gi yëpp gis nañ leen fii itam ñu ñëw ci bis bi nga xam ne mooy bisu maam Seynabou Ndiaye kon daal bis bi bu ñu xëyee incha allah lañ ko tàmbali ba tey jii itam nga xamante ne bi ñu ngi ci wàccaayu cérémonie bi waaye lépp itam kilifa yi ñëw di siyaar si Serigne Modou Ablaye ngir rek sàkku si tawfeex tamit ci bis bi nga xam ne mooy bisu maam Seynabou Ndiaye ndax maam Seynabou Ndiaye xam ngeen ne la nga ko tedde ku Seexul Xaddim waxoon feeñ na ci bis bi nee na ko bu ëllëgee yomal xiyaam soo déggee ñu ne ana ndey ki xettali jaam ñi jugal wujj te xam ne yow la ñuy woo moo tax sëñ Moussa Ka ne ko saw ŋàññu rot na yaa taxe kon daal bis bi nii lañ koy dundale fii ci Ndar Fall muy Madina muy Touba ci Jannatul Mahwa ci kër sëñ Modou Ablaye waaye tamit xam ngeen ne ci suba ba léegi ñi nga ànd ak jëwriñ yi nga xam ne Serigne Modou Ablaye boole nañu ak ñoom tàmbale ko ci Serigne Cheikh Bintou Fall di taawam waaye Serigne Abdou Lahad ak mboolem njaboot gi yëpp itam ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xamante ne bi ñu ngi koy def incha allah lépp ruufu ruus rek di ngeen ko am ci seen télévision Lamp Fall ak seen rajo Lamp Fall FM bu Touba ak Lamp Fall FM 100.7 te Ndakaaru incha allah lépp lu fu ruus rek dañ ko ànd ak yéen ngir rek ñu àndandoo barkeelu ci bis bi tedd bi di bis Serigne Modou Ablaye kon ñu ànd ak sunu caméraman Serigne Cheikh Mbacke Samb ak Serigne Abdou Ndiaye ngir rek jël ziar yi mbokki taalibe yi waaye ak kilifa yi itam xam ngeen ne Serigne bi génn na incha allah ñu dugg ci biir rek te génnaat ci cérémonie bi incha allah. Modou Ablaye Yagaba
Modou Moustapha la Modou Moustapha Modou Moustapha Modou Abdallah la yaay borom la Modou Moustapha la yaay borom la waaw bis bi moom li ko waral Cheikh Modou Abdoulaye Fall yàlla na ko suñu boroom loolu ay leer ak xewal te baat sax ga mu nekk moom ci boppam mooy ki nga xam ne moom la suñu boroom tawfeexale baaxe ko mu am xalaatub ak yëg-yëg am tawfeex wax ne day santal maam soxna Seynabou Ndiaye da koy santal soxna Jaara moom moo wax ne daal ñoom ñaar bu fi bokkoon nekk ci kaw suuf soxna maam Seynabou Ndiaye wóor na ko ne dina def ak cant koo xam ne da koy jëmee ci soxna Jaara Buso loola nag moo jur lii bis bi tey ci la sëriñ bi dem ba ci yàgg mu wax ne moom day Cheikh Ibra amul maam Cheikh Ibrahima Fall amul bis sëñ Touba Xaadimu Rasuul rek moo am bis mu waxit ne maam soxna Seynabou Ndiaye amul bis maam soxna Jaara Buso mooy am bis kon nag li muy def mooy maam Seynabou Ndiaye moom ci boppam mooy sant maam Jaara Buso loolu nag sëriñ bi mi ngi ko tàmbali woon ci suba juumul 97 ci la ko tàmbali woon fii ci barab bi ñuy wax Ndar Fall waaye mu gën a siiwee Jannatul Mahwa muy barab boo xam ne ak Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu mooy ki nga xam ne moo ko joxoon barab bi jox ko pàkk bi jox ko fi ay pàkk yu bari jox ko fi ñaari pénc jox ko fi ay kër yu yaatu maa ngi fàttaliku sëriñ bi muy soog a sanc fii booba boo fi ñëwee
université Cheikh Abdou Lahad Mbacké bii rek moom ngay gis ba ngay toog fii ba nga dox ba doo gis genn kër ba ci université bi boo toogee sa bët danga ko sànni waaye ci université bi rek ngay gis boobu fii yëpp àll la mu nekk fi nag ba am ndigalul cant gi ci 97 nag ci la bi mu amee ndigal yëg-yëg bi nag dem laaj ci ndigal ndax Baye Fall moom rawatina murit rawatina Baye Fall lépp lu def rek faaw mu laaj ci ndigal ba am ci ndigal bi mu demee nag ci Serigne Salih Mbacké leeral ko sàkku ci moom ndigali Serigne bi jox ko ci ndigal mu taxawal ko ci at moomu maa ngi fàttaliku booba Serigne bi yóbbaloon na ma Ndakaaru ma def ay communiqué ci kii yu bëree bëri booba sax am na benn organe presse boo xam ne ñoo ko njëkk a def direct waaw mooy cant gi booba léegi nag mi ngi dox am na sax loo xam ne defoon naa ko ci nekku sëriñ bi waaye bi ma xoolee rek gis ni jamonoy doxee booba dama xalaatoon daal di profité ci booba 98 ma taxawaloon benn fondation tudde woon ko soxna si tudde woon ko maam Seynabou Ndiaye waaye loolee laataa ma ko def dama dem ci sëriñ bi fekk ko njaareem ci néegam waxtaan ci ak moom mu jox ma ci ndigal ne loolu rafetlu na ko lool ma ne koy bu sëñ mënoon a bind jox ma mu ne ma demal nga bind ko andi ko ma xool ko tàmpane ko mu def ko boole ci carte d'identité nga xam ne fondation maam Seynabou Ndiaye boobu sëriñ bi dafa bokk ci membre de fondateur yi boo demee tey ji boo demee dik wala nga dem intérieur di nga ko fekk bindam ak lettre ak carte d'identité loolu bokk na ci li màggal gi jur ndax bi sëriñ bi amee xalaat taxawal màggal gi rek ci déwén si loolu moo dem ba jur fondation boo xam ne ñu ngi ko tuddee maam Seynabou Ndiaye màggal gi nag léegi egg na foo xam ne ak cant xam nga cant moom mooy màggal ndax Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci boppam da ngaa dégg mu wax ne nañ ma sant la yàlla sama borom baatub cant mooy màggal rek moo jur màggal mooy màggal daan ne ndax cant gi muy sant yàlla boromam aw làmmañam wenn làmmañam wi nee na sëriñ bi nee na da ko cee doyul waaye xam nga Sëñ Tuubaa ma wenn làmmañam wi yóbbaale na ñëpp waaye dafa bëgg a dimbali nit ñi rek moo tax mu waxe noonu cant googu nag mooy bëgg sant la ko ci yàlla suñ borom cant googu cant moo jur màggal moo tax sant maam Seynabou Ndiaye gii ngi muy sant maam Soxna Jaara ak màggal la rek waaye du màggalu kenn nag ku dul màggalu Soxna Jaara Buso la ndax noonu ko sëriñ bi waxee woon nag ne ñoom amuñu bis maam Cheikh Ibra Fall amul bis Sëñ Tuubaa mooy ki am bis kon bis bi fu mu egg rek bisub maam Jaara la maam Seynabou Ndiaye nag day taalibe maam Jaara ab taalibe nag sañ naa sant sëriñam loolu moo tax sëriñ bi amal ko gis nga léegi ni muy demee daanaka egg na foo xam ne yaatuwaayam macha allah yàlla na ko suñu borom yokk. sëñ Modou Ablaye daam fu mu bàyyi ko muy sëñ Ablaye Fall Ndar sëñ Ablaye Fall Ndar ci maam Cheikh Ibra Fall kera ba mu nekkee xalifa général di Baye Fall dane day danaa tekki ndombe tànk yu bari waaye dinaa fal ndombe tànk yu bari loola ba mu ko waxee am na ñu ko dégg ndax ñu jëloon yoon yi doon ko foyee keroog sëñ Ablaye Fall Ndar rékk na seen garaat ñu yëkkati yoon wi te doon ko teg ci yoon sëñ Ablaye Fall Ndar kawel na leen moom ci loolu doon dund nekkoon it ku gëm Sëñ Tuubaa gëm maam Cheikh Ibra Fall te yëmalu ko woon ak dara carrière bari na ci loo xam ne def na ko sëñ Modou Ablaye miitam ci loolu dund ñu defar ko ba noppi ci moom mu nekkoon ci loolu di liggéeyal Sëñ Tuubaa di liggéeyal waajuram wu tedd wa di liggéeyal maamam ju tedd ja
ba mu wàcc liggéey bi muy wàcc liggéey ci ndigal Sëñ Tuubaa la wàcc liggéey ndax dañ koo joxoon ab liggéey ci kër Sëñ Tuubaa gi mu dafay defar bâtiment bu mag boo xam ne xaalis bu baree bari lay laaj fukki fan ak lu topp tuuti la ca jël daal di wàcc wuy ji maamam. baatin la yoonu Sëñ Tuubaa baatin la buñ bëgg a jël yoonu Sëñ Tuubaa di ko def muy saayir déedéet yoonu Sëñ Tuubaa baatin la ni nit ñi umpalee alxuraan noonu la yoonu Sëñ Tuubaa noonu la nit ñi umpalee yoonu Sëñ Tuubaa ni ngay jàng aaye bi dégg ci nii keneen dégg ne keneen dégg na yoonu Sëñ Tuubaa noonu la mel amul lu ñuy segg amul lu ñuy sànni lépp a baax yoonu Sëñ Bamba bi lépp a baax rawatina nag kër Cheikh Ibra Fall ndax ki nga xam ne daa royub juddu bokk fu baax jël léppam joxe ko bu juree joxe su liggéeyee joxe ak joxe ni mu mettee joxe gën a metti Cheikh Ibra sasoo ko te tool bu musta booy la te du booy bu mukk. bisu màggalu maam Seynabou Ndiaye sëñ Mourou Abdoulaye daa ko taxawee di doon ku baax jàmbaar joo xam ne ku baax la ku bëgg mbokk te yaatal lool moo taxoon tey suñu tànk yi ñëwoon fi doon siyaare suñu Cheikh Bintou mi nga xam ne moo ko fi nekkal di ñaan sama borom mu yàgg koo taxawee. xam naa sëñ Mourou Abdoulaye daal jàmbaar la joo xam ne jëfkat la woon te ndigal rek la bëggoon kon nag xam naa képp koo xamante ni daal da nga ko wuutu moom xam naa sas na la ndax jàmbaar la woon ab liggéeykat la woon baax lool te bëgg mbokk yi yaatal lool nag fenn fu ne am na lu mu fa jëmbat muy tarang ak yiw kon nag sëñ Cheikh mi nga xam ne moo fi wutu li ñu koy ñaanal sama borom mu roy ci sëñ bi jéem a fas yéene doon ab taalibe jéem a nangoo liggéeyal sëñ bi te xam ni sëñ bi da koo sas lii nag mooy njëlbeenu woote bi tey la ko jëkk a woote waaye wax dëgg yàlla bi ñëw suñu xel dal na baax a baax ndax gis nañ mbooloo mi ñëw nañ kon xam nañ ni ki mu fi bàyyi woon am na liggéey bu mu doon liggéey kon nag sëñ Cheikh ni mu war a def mooy fas yéene nekk ci tànkam jéem a doon ab taalibe jéem a nangoo liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall te jéem a doon ab taalibe ndax sëñ bi daal li mu amoon jëf ak ko meen akub taalibe kon nag sëñ Cheikh foofu lañ koy ñaan rek mu teg fi tànkam tey rafet nañ ci njort loolu nag. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne ni yéen a ngi seetaan seen télévision Lamp Fall ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte yi di dellu siwaat ci reportage yi nga xam ne ni ñu ngi leen koy defal ci xew-xewu diine bu masee buy am ci Touba ak li ko wër tey jii nag ñu ngi fii Ndar Fall kon bala ñuy sori it dañuy ubbil sunu xarit sunu wëlëre muy Serigne Mouhamed Fall kon dañu def rek ñu bàyyi ko kàddu gi mu gën a leeral. ba tey di wéy génn si siyaar yi nga xam ñu ngi koy amal fii si pencum Ndar Fall di si màggalu maam Seynabou Ndiaye mi nga xamante ne Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar moo ko woote woon si ndigalu Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke en 1997. bërëb bi ñu nekk nag moo di kër Soxna Maam Mare Mbacke mi nga xamante ne Sëñ Blaat waajuram bu tedd bu tuddee woon ko waajuram Soxna Mare ba Jaxate ba tax na ñu fekk si bi ki nga xamante ne kenn la si kër gi yoroo si kër gi di Serigne Saliou mi nga xamante ne daanaka ràññee ngeen ko lool si jotaay yi nga xamante ne da koy amal seen télévision Lamp Fall ak yeneen télévision yi. mu àndilu ni lenn si li nga xamante ne moo di maam Seynabou Ndiaye mi waral màggal tey gii. sofaat rek mooy li ñu fa dajale muy soxna maam Seynabou Ndiaye ndax buñ ko waxee dama waxoon keroog ni ku toll ni Cheikh Ibrahima Fall ni mu toll ci boromam jëmm ju ko indi jamono àgg nga ci dayob sell ndax Cheikh Ibrahima du jaar ci ku nekk te ñoom àgg nañ ci seen diggante ak seen borom dañuy xool way jure ñuy jaar kon tànn gi mu tànn maam Seynabou Ndiaye ndax cërub yàlla bu rëy weesuut indi Cheikh Ibrahima jamono ak wilaaye weesuut indi Cheikh Ibrahima Fall jamono ak sell weesuut indi Cheikh Ibrahima jamono ni Cheikh Ahmadou Bamba xoolee soxna Jaara mu gën a sell ci jigéen ñëpp mu wàcc ci moom noonee la Cheikh Ibrahima Fall xoolee maam Seynabou Ndiaye wàcc ci moom ñu koy màggal waaye moom it mu amoon ay jikko yoo xam nit ñi war nañ koo jàngatee ndax bokkoon na ci way juróomu góor di Serigne Ndiaye Fatim Diarra doonoon Serigne Daara nekkoon ca njare wàqi dañu wax ni képp ko fu musaana judd nekk góor ba mokkul alxuraan du la may soxna dëkk bu tedd boobu foofee la maam Seynabou Ndiaye soqee ko way juróomu góor itam bu musaanam ay itte nekk ci di ko doxi daara ji mu yoroon wax nañu maam Seynabou Ndiaye daana ko wuutu ci daara ji di jàngale alxuraan ak xam-xam kon kooku ku bari woon ak jagle la mokkaloon na alxuraan ba noppi am xam-xam daan toog ci daara yi way juróom bu góor di ko def ci dënn nit ñi di fa wuutu way juróom nooy la làmboon jikko yi mag kaarim axlax yëpp nekkoon na ku set ku sell ku rafet am xel ku déggoon ndigalul borom këram di Ahmadou Rokhaya Fall ndax taxawoon na yëkkati loxoom wax ni am naa ngërëmal yàlla
am naa ngërëmal Ahmadou Rokhaya Fall mii di sama borom kër te loolee ba mu ko waxee ba mag ña di ko ŋàññi loolee Cheikh Moussa Ka moo fay ŋàññi wow moon li soxna jaara di ko jaay yaa ko mosal waa njëre njaay saw ŋàññi rot na yaa texe bokk na ci itam maam Cheikh Ibrahima Fall mi bokk ak maam Saliou Fall soxna maam Seynabou Ndiaye ku xam maam Saliou xam ko ci ak wilaaye ak fi li ko suñu borom jagleel kon soxna soosu jàmbaar la wax na ñitam ni alxuraan la daan wéttalikoo képp ku mësaan a jaxasoog moom doo bëgg a tàqalikoog moom ngir li ko suñu borom jagleel muy mboolem jikko yu tedd yi la làmbool bu ñu waxtaanee maam Seynabou Ndiaye dafa mel ni soxna jaaratullahi maam Mariam Bousso la ñuy waxtaanee ngir ñoo bokk jikko yi ñu làmboo Cheikh Ahmadou Bamba itam dund na ak soxna maam Seynabou Ndiaye ginnaaw bi maam Seynabou Ndiaye dikkee njaareem te Cheikh Ahmadou Bamba nekk fa nekk résidence surveillée boobee maam Seynabou Ndiaye daana ñëw ci moom di ko jiikat ay addiyam di ko yóbbul nettali boobu Cheikh Mourad Abdoulaye Fall Ndar toog naa ci jotaayam mu nettali ma ko wax ni dafa am bis boo xam ni maam Seynabou Ndiaye dafa indi addiyam ci Serigne Touba ku amoon pastif la te sawar te am kàttan lool bi ko Serigne Touba di xool ba mu yàgg mu ne ko cëy sunu ndey ndax sunu ndey la ka daan wooye daane ko ku gis Ibra Fall ak pastéefam bu rëy bi xam ne ci yow mi rek la ko jëlee Ibra Fall li pastéef bi di rëy rëy ku ko xool rek xam ne ci yow mi la ko jëlee daane ko sunu ndey nee na maam Seynabou Ndiaye tur xiwal ni ko matuñu la ndey mu ne ko ndax xam nga ëllëg yomal xiyam nunu lay woowee Serigne Touba ni ko ndax xam nga ëllëg yomal xiyam nunu lay woowee ëllëg yomal xiyam amul diw amul doomi diw bu kaddu gi di woote dana ana ko daan jëf nangam buñ sàggee ndax xamul nu lay woowee nee na soxna si tuur ay xewal Serigne Touba ni ko saa boo déggee kaddu gën a ana ndey ki ramm jaam ñi jugal wuy ji te xam ni yow lañ ci jublu daa ne ko yomal xiyam ñaar képp a fay wax mu sotti te kenn ki yaay ndeyam yaa ko jur te mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina kon loolee cër bu mu am ci digganteem ak boromam ginnaaw bi it njaareem googu la bàyyeeko la wàcc ab liggéey ci 1920 ñu daal di ko indi fii ci Touba boo rombee barabu maam Cheikh Ibrahima Fall digganteem ak barabu maam Cheikh Ibrahima Fall juróomi mètre rek la diggante bu gàtt la foofee lañu ko jenc mu nekk fa loolu lépp Serigne Modou Abdoulaye Fall nag am tawféex ju rëy taxawal bés bi ci ndigalul kilifaam di Serigne Saliou Mbacké wax na ne añ yi mu njëkk a toog añ yi mu toggoon yóbbul ko Serigne Saliou wax na ko ci làmmiñam ni ko lii de mën nga ko defal daani ko saa bàyyi Cheikh Ibra bég na ci daani ko sàllaahu dana dem ba mel ni Poroxaan loolu ci làmmiñu Serigne Saliou la bàyyi ko bokk na ci itam leeral naa ko keroog Serigne Mouhamadou Moustapha Bassirou moom lañ gën a xamee Poroxaan Serigne Mouhamadou Moustapha Bassirou dafa am lu ma sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar waxoon daa waxoon ni sëñ Bamba néew Cheikh Ibrahima Fall daa waxoon ni àddoom fu sëñ Bamba sampee mbër danaa samp mbër ci wet ga fu sëñ Bamba sampee mbër ma samp mbër ci wet ga loolu li koy firndeel Cheikh Modou Abdoulaye da cee bokk ndax Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké mi nga xam ni doomi Serigne Bassirou la moo taxawal Poroxaan ñu tuddee ko sëñ Mourou Moustapha Mbacké mi njëkk wutu Serigne Touba mu amee liggéeyi maam soxna jaaratullahi maam Mariam Bousso di ko doxal liggéey boobu doxal bu am solo waa Daaru Minam ñu gën leen a miine liggéey boobu ci soxna jaara sëñ Abdoulaye Fall Ndar itam Cheikh Mourou Abdoulaye feeñ ci moom Cheikh Mourou Abdoulaye Fall Ndar moom ci boppam it suñu borom defal ko tawféex mu awee liggéeyu maam Seynabou Ndiaye bi daal di awee ci moom liggéeyu maam Seynabou Ndiaye bi jaar ci moom loole li ma ci indi ci leeral moo di Serigne Mouhamadou Moustapha Bassirou Serigne Modou Moustapha Mbacké la ñu ko duppee mu njëkk wut Serigne Touba Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar mi turam dëgg ñu gën koo xam mooy Serigne Modou Moustapha Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall tam njëkk a wutu Cheikh Ibrahima Fall la ko Serigne Abdoulaye Fall Ndar tuddee kii amee Poroxaan ngir liggéeyal Soxna Jaara kii amee maam Seynabou Ndiaye ngir liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ci maam Seynabou Ndiaye kon loolee li muy tekki rek moo di mbir mi day lenn mbirum Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Serigne Saliou ne woon na ñaari jëmm kenn lañ te maam Cheikh Ibrahima Fall la mu waxoon ni ah doom sama togg bii ku ci toog bu wootee wuy ji leen bu laajee joxe leen bu santaanee def leen bu teree bàyyi leen bu amut ma amal ko bu xamul ma xamal ko jël baaraam ci teg ci dënnam ni man Ibra Fall maay faytul ma jeexal kon Serigne Cheikh Fall jëm mi fi nekk yal na ko saa borom saxal te wéral ko di ñaan Serigne Cheikh Bintou Fall mi fi nekk toogaay Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar te mate ko lool yore jikkoy baayam waxuma la doon gi mu doon doomi Serigne Modou Abdoulaye waaye jikkoom rek mat na nit jaxasoog moom di ñaan saa borom yàggal ko fi
te wéral ko ba naa li mu naar ngir lëggéeyal ko maam Cheikh Ibra ngir lëggéeyal ko maam Serigne Abdoulaye Fall Ndar ngir lëggéeyal ko way juróom mu tedd ba Serigne Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar lépp sottee ci ay loxoom te mu ànd ko ak ay rakkam di sant bu baax it ndax kaddu gi bu ñu ko yëkkati Serigne Khadim Fall moom Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar ci kaddam lañ ko yëkkatee moo fi waroon toog waaye ittiyee ko matul moo ko mayul di ñaan saa borom it guddal aw fanam ndax li ñuy liggéey mu jëm ci tasaare liggéey bu maam Seynabou Ndiaye bokk na ci ñi nga xam ne tey ñooy doxal liggéey boobu di ñaan saa borom guddal aw fanam te jàggal ko fi te mbooleem mébét yi mu am ci liggéeyal ko booy juróom lépp mu sottee ci loxoom ñu ngi sant bu baax te jégalu ci kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi fii Touba Ndar Fall Jannatul Mahwa kër Serigne Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar ibnu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar xalifatu Serigne Abdoulaye Fall Ndar waaw ñu nekk fii ak suñuy naataango ñu gën leen a xam si Al Misbahou Lamp Fall TV nekk fële sa Dakar ñëw ànd ak ñun bis bi ak amal yu ñu ci amal ci wàllu exposition mu ñuy wane dundu maam Cheikh Ibrahima Fall dundu maam Cheikh Ibrahima Fall nag bu ñu nee maam Cheikh Ibrahima Fall kese rek doy na waaye mag ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall kenn ku ci ne dañoo jël si yow benn espace bu wane nañu kii mooy ñu àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ba démb ndax ki jébbalu woon démb ak ki jébbalu tey duñ doon benn ndax ki nga xam ne bii jébbalu bakkan di reye jébbalu di reye ak ki jébbalu tey du jaayante kooku duñ mën a yem li Seydina Babacar waxoon sa suñ ta waxoon sa xasida rek yaa xaadimal muxtaar laa tant sa boo fa wan yeen sa fal matul mu xaddam aw bëgg siddi xul fa rafaq siddi xaar an ba waaye képp ku bëgg a taaral Serigne Fall te taaraloo ñi ma àndal du doy ndax Serigne Fall dafa àndal ak ay nit ba taxawal lim taxawal bis bi nag bisu soxna Seynabou Ndiaye waa kër maam Serigne Fall yi commencé Serigne Moustapha Fall ba Serigne Abdou Sakor kenn ku si ne am na si ay jeexital yu ñu jël def ko ci exposition pour mbokk taalibe yi fi ñoo mën koo xam mel ne Jazboul Mouride traduire nañ ko fi ak téere waxtaanu Serigne Abdoulaye Fall Ndar boobu mu def doon ñeent fukki waxtaan yi nga xam ne mu ngi ko jëlee ci mag ñi te mag mu ne mën na koo waat waaw cant gi moom li ñu koy waxee rek comme bu ko sëriñ bi tàmbaleeg léegi mi ñaar fukkeelu édition ak benn mi ngi ci doon digal Serigne Salim Mbacké radiyallahu anhu waaw ñu ko am nañ si mbégte dinañ fa àgg fu kawe jot ni ñu koy defee fii ni ñu koy defee France Serigne Cheikh Fall Khady Gueye suñu mag mi ngi koy defee foofu noonu la ñu ko defee Italie Allemagne partout dans le monde ñu ngi ko fay def kon loolu ba amee dina yàlla ñu am si ñu ci tënk rek pour leeral ko pour sëñ mbokk Baye Fall Ndiaye mën a continuer liggéey bi si yeneen i jotaay mën a dem si dalli fenn fu ne mu découvrir ko wan leen la fa ne jërëjëfati jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall yaay baram le Mudu Abdallah la maynu baax maynu la بسم الله
رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. Nous avons l'honneur de prendre la parole dans cette cérémonie du Magal Sokhna Mame Seynabou Ndiaye que nous commémorons pour la première fois en l'absence de son initiateur Serigne Modou Ablaye Fall Ndar. À cette occasion, nous voudrions lui rendre un vibrant hommage en dressant dans ce discours les grandes lignes de sa vie et de son œuvre, même si nous avons d'emblée que nous ne pourrons être exhaustifs, vu l'ampleur et la dimension de ses réalisations. De son vrai nom, Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, troisième Ibn Serigne Abdoulaye Fall Ndar, troisième calife de Mame Cheikh Ibrahima Fall. Il est né en 1936 à Kaolack et sa mère se nomme Sokhna Fati Koba. Dès son enfance, Serigne Abdoulaye Fall Ndar a confié son homonyme Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, premier calife de Mame Cheikh Ibrahima Fall, qui se chargea de son éducation à Touba Fall. Après avoir fini son éducation et avoir été béni par son illustre homonyme, Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar retourna auprès de son père, qui l'envoie au cœur d'Embokor, dans la région de Fatick, tout près de Gossas. Du temps du calife de son père, il venait rarement chez lui. Était en retraite spirituelle dans la village de Kër Dembokor, avec humilité et loin de cette célébrité du khilafat de son père Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Serigne Modou Aminta Fall, petit-fils et sixième calife de Mame Cheikh Ibrahima Fall, désigné comme son bras droit. Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar participait activement aux travaux d'extraction à la carrière Ndok, une dizaine de kilomètres au sud de ville sainte de Touba, pour les besoins de la construction de la grande mosquée de Touba. À la disparition de son père, Serigne Modou Abdoulaye Fall, le 28 octobre 1975, à Médina Fall Diourbel, Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar effectua son pacte d'allégeance auprès de Cheikh Serif Hassan Fall, quatrième calife de Mame Cheikh Ibrahima Fall. Après le rappel à Dieu de celui-ci en 1980, coïncidant avec khilafat de Serigne Abdou Sakor Fall, Serigne Abdou Lahad Mbacké donna alors au petit-fils de Mame Cheikh Ibrahima Fall de leur père et leur calife de leur père. C'est ainsi qu'il se lia tour à tour à Serigne Abdou Lahad Mbacké, Serigne Abdou Khadr Mbacké, Serigne Salim Mbacké, Serigne Bara Khalilou Mbacké et dernièrement Serigne Sidi Mokhtar Mbacké. Ces grands travaux, Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar depuis succession à son père Serigne Djily Abdoulaye Fall Ndar, a réalisé de nombreux grands travaux sous l'égide de khalife général des Mourides. Ainsi, on peut citer entre autres la clôture du mur de l'université Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, la déracinement de Ngaye Mame Bambi, champ Serigne Bara Khalilou Mbacké, les travaux dans les champs de Khelcom. Tous les lendemains du Grand Magal de Touba, il envoie ses habits accompagnés d'un repas et des lots d'habits auprès du khalife général des Mourides. Les rituels moutons de Tabaski, les ndogou durant tout le mois béni du Ramadan, la construction de la case Madabou Fawzeyni dans la résidence Khadimou Rassoul, Serigne Saliou Mbacké, Borom Ndar Fall a ainsi consacré toute sa vie à œuvrer dans la voie de Dieu par une exécution sans réserver des différents digues qui lui parvenaient
en la réhabilitation de la résidence aussi Khadim Rassoul Serigne Touba Khadim Rassoul Kër Mag Moom. Sur le plan scientifique, son œuvre majeure reste la publication de Waxtaanu Murid Sadex, un recueil de témoignages authentiques sur Mame Cheikh Ibrahima Fall et sur sa relation avec Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. En sa qualité de grand poète, Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar a aussi écrit des wolofal, dont le plus connu est Burotina. Burotina saafol bi fees ma wax ko ku jëf lu baax foo mën a jëm ñu wax ko. Rédigé lors de la construction de la maison de Serigne Abdou Ahad Mbacké. Sedara, caractérisé par la culture du travail, Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar a mis sur pied beaucoup de daara tarbiya, où l'on s'attache à la fois à l'éducation des disciples, mais aussi à l'agriculture et l'élevage. Parmi ces daara, on peut citer entre autres Guy Ngeen, Kër Magari, Kër Demba Xonq, Kër Masamba, Barkédji Jolof, Bolok Nord, Ndindi, Ndiob, à 10 km de Diourbel, Touba Fall, Samba Dia, Kaolack, Sarakoñ, Gébou Fall, Bofel, et j'en passe. Mbousnakh. Après une vie essentiellement consacrée au service de Serigne Touba et de Mame Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar a rentré au paradis le soir du 12 juillet 2017 et se repose actuellement auprès de son père Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Son actuel calife est Serigne Cheikh Bintou Fall, qui ne ménage aucun effort pour continuer tous les travaux amorcés par son illustre père. Nous lui souhaitons une longue vie et une santé de fer, ainsi qu'à toute la famille. Wassalamu ala man tabi'al huda. Serigne Cheikh Mbaye Diop, Serigne Mbaye Bass, Serigne Mbaye Bass di kenn ci Serigne bi, Serigne Saliou Diouf ak délégation waaye xam ngeen ni comme niñ ko daan ànd ak at mu jot ak Serigne bi ak njabootu sëñ bi ku ne xam na ni Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bachir di xalifatul kullu muridi yabalen na fi délégation bu mag yal na yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér ak mboolem njabootu sëñ Touba gépp ak ay rakam ñoom ñëpp ñëw nañ waaye sëñ Seydi Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad di kenn ci kër gi di kenn ci sëriñ bi di kenn ci sëñ Modou Abdoulaye di kenn ci njaboot gi ñëw na fii ci suba moo fi jiitu sëñ Seydi Mbacké yàlla na fi yàgg tànd ak wér keroog ba seen bàyyi làqoo moo fi njëkk ba mu ñëwee li mu wax yéen ñàkkoo leen man mi maa ñàkk na leen leer ni sëñ Modou Abdoulaye dem na waaye ñàkkoo leen bàyyi man mi maay seen bàyyi sëñ Seydi ba léegi mu ngi doxal li ko war digganteem ak sëriñ bi ak li ko jiitu sëñ Seydi Mbacké moom sëñ Abdoul Ahad yàlla na fi yàgg tànd ak wér ñëw na fi sëñ Moustapha Mbacké rakkam moom Cheikh Abdoul Ahad yàlla nañ fi yàgg ak mboolem njabootu sëñ Abdoul Ahad gépp sëriñ Amdi Diouf sëriñ Aliou Yàgg Demba Faye Kosek sëriñ Ndiaga Mbay sëriñ Talla Ñang di kenn ci sëñ Modou Abdoulaye di doomi sëriñ Moussa Ñang kollo di xalifaam muy jàmbaar lool ku ne xam ko digganteem ak sëriñ bi mu ngi nii toog sëriñ Maam Cheikh Dieng ñëw na fi moom it sëriñ Modou Thiaré maire Ndangal moom it sëriñ Dame Diop sëriñ Fallou Mbacké Daaru Salaam sëriñ Soybou Cissé moom sëñ Mor Mbaye Cissé kon ñii ñooy délégation yi nga xam ni teew nañ fi ak sëriñ Cheikh Jenn Touba Jaxaay ak sëriñ Khadim Fall ñu ànd ak sëriñ Abdoul Aziz moom sëñ Modou Abdoulaye ñoom ñëpp ak jotaay mooy sëriñ Cheikh Lappé ak sëriñ Maam Cheikh Mbacké muy sëriñ Maam Cheikh Ibrahima mi sëñ Mountakha tuddee Maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouride ak sëriñ Modou Mbacké ñoom ñoo fi ñëw ci turu sëriñ Mountakha moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bachir yàlla na fi yàgg loolu tànd ak wér ak ay rakam délégation sëñ Cheikh Jëmb Fall sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng teew na fi ñëw saafonteeg sëriñ bi ak mboolem ñu mu àndal ñaanal sëriñ bi dellu ak kii nga xamante ni mooy sëriñ Fallou Cheikh ñëw na fi moom sëñ Cheikh Fall Khadigay sëriñ Fall moom sëñ Modou Aminta sëriñ Moustapha Fall Mbar teew na fi ak sëriñ Moustapha moom sëñ Modou Aminta ak soxna Ndey di jarbaat ci sëriñ bi di doom ci sëriñ bi di rekk sëñ Cheikh Bintou sëñ Cheikh Ndigal Fall
moom sëñ Cheikh Fall Baye góor di kenn ci sëriñ bi di kenn ci sëñ Modou Abdoulaye waaye di kenn ci sëñ Cheikh Bintou moom it yabal na fi délégation bu mag sëñ Moustapha Abdoulaye waxoon naa ko sànq teew na fi ku ne xam na digganteem ak sëñ Modou Abdoulaye ku ne xam na digganteem ak soxna Maam Mariam moom sëñ Abdoul Ahad moom it ñëw na fi lu sëñ bi xewle moo fi njëkk moo fi mujj ñëw na fi magam ju baax gi jiitu ko fi muy sëñ Sidi moom sëñ Abdoul Ahad sëñ Moustapha yàlla fi yàgg ak mboolem njaboot sëñ Abdoul Ahad waaye juróom wu jigéen tudd maam Faatu Kobar mu dëppoo waat ak sant gii nuy sant ndax ñi sant Kobar ay jolof-jolof lañ te jolof-jolof yi njaree mooy seen cosaan soo delloo ci histoire da ngay gis ne askanu njare soo delloo ci askanu njare ñi sant Kobar njaay mooy seen cosaan moom bu sëriñ bi indiwutoon cantuk soxna Seynabou Ndiaye ci soxna Jaara it sëriñ Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar war naa sant soxna maam Seynabou Ndiaye ndax maamama wax nañ ci histoire ne njare ñeenti pàcc la mooy njare Dakar njare kër Assane njare kër Saali njare Njaay ñeenti njare yi yëpp ak njare wàqi moo leen jur soo delloo nag ci maamu sëriñ Modou Abdoulaye da ngay gis ne Assu Njaay njare moom la sëñ Yirim Mbañik Wàdd jël am ci Banda Wàdd am ci Moor Wàdd am ci Sën Wàdd am ci Moor mu jur toola jur Ablaye Wàdd Fat Fall Wàdd jur Ablaye Fall Ndar muy gànjool kon taarixam day delluwaat ci njare Njaay soo toppaatee soo bàyyi koo njare dugg gànjool soo génnaatee gànjool dugg njéeme ndax soo tàmbalee ci mbabba buri njéeme mooy njare yàlla di bakkar wàqi di manjaay fatim di sayer asta di roqee njaay di ahmadu roqee faal cosaanam Cheikh Ibra Fall di njabi maamam di njare ndax roqee njaay mi jur ahmadu roqee mi ko jur njare la dëkk moo tax ñu naan ahmadu roqee faal roqee faal moom la Cheikh Ibra Fall tuddee roqee doomam ndax maam Cheikh Ibrahima maam ahmadu roqee mooy way juru maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Saliou Fall Daaru Xafoor ak soxna roqee Fall soxna roqee Fall moomu nag roqee njaay mi jur ahmadu roqee baayam moom la ko tuddee moom la ko maam ahmadu roqee Fall tuddee mooy turandoo roqee yi yëpp mu dëkk nag Njaambur ci tënk Yoro Njabi Fall Biran Njabi Fall ñooñu rekk ñoo di maamam ndax soo ko toppee day gudd waaye Yoro Njabi Fall ak Biran Njabi Fall ñooñu seeni sët wala boog seeni doom ñoo tasaaroo sanc tolom sanc tuube sanc ndaat sanc palmeew sanc njonge sanc Touré Atumaan muy Kébémer moo tax woykat ba ne wulida Ibra Fall fi maqili fi Touré Atumaan yaa nabili fi wansasin fi qawlil jumhuri wa qawlin saxihatin mashhuri ñooñu di maamam moo tax ñuy wax ne daanañ ko àtte njaambur di ko àtte Kajoor soo jëlaatee maam Seynabou Ndiaye moomu mi nga xam ne maam Ndiaye Fatma Jaara moo ko meññ ak soxna Yaasin Mbay Ndiaye gannaawam am na doom bu jigéen bu ñuy wax soxna Assu Jóob soxna Assu Jóob moomu mooy wayjuru soxna Busa Njaay ndax sëñ Moor Njaay moom Njaay Fatma Jaara moom lañ ko jox mu am ci sëriñ Ibra Assu Njaay am ci sëriñ Abdou Xaadir Njaay soxna Assu Jóob moomu moom lañ denc ci biir barabu maam Seynabou Njaay ak soxna Astu Faal moom soxna Njaay Njare ñoo fa nekk day gudd faal
waaye su ma delluwaatee Njare rek ñi sant Jolof ñi dëkk Jolof sant Njaay ay sëti maam Njaay Fatma Jaar lañ wala boog ay sëti maam Njare Yàlla lañ ndax ak ñooñu ñëpp ñu ngi sotoo ci Abu Darda Mbaba Buri Njéeme moo jur Njare Yàlla moo jur Bakkar Wàqi moo jur Mandiaye Fatim moo jur Sayer Assa mu jur Roqee Njaay moo tax ñu daan naan Ahmadou Fall Sayer Njaay waaye déedéet Ahmadou Fall Saar Njaay la jigéen ña moo tudd Saar Njaay mag ñoo daa bàkk Cheikh bi naan ko Ahmadou Fall Saar Njaay Birane Njabee nga ca ngaay ñu ne góor dëgg mooy bàyyi Lalla Fall. taarix dina fàttali jëmm ju baax ku histoire nag dul fàttali muy sëñ Modou Ablaye dama ne su waxutoon ne soxna Seynabou Ndiaye ñi sant soxna Jaara it maam Seynabou Ndiaye maamama ndax ñi sant Ndiaye Kajoor lañ bàyyi ko te Njare ci Kajoor la bokk kon boo nee li ci cukli danga naan cukli njiglaan ne njiglaan sare ne sare njaajaan Njaay ne njaajaan Njaay ne alburi Abu Darda muy Cheikh Ibra Fall ñooñu nag ñoo dem Jolof moo tax Njare mooy mbokkum réew mi mbooleem tariqa yi nekk ci réew mi yëpp maam Seynabou Ndiaye am na cay sët ndax ñii ay xaadir lan ñii ñu ngi dem Cheikh Ahmada Tidiane ñii ay murit lan Jolof googu fa la ñu tas ñi sant Kobar Alburi di seen maam waaye Njaay lan sant moo tax su sañcee Jolof am fa daara war na Abdou Salaam Buri Kobar mooy way juru maam Fatou Kobar muy waa juru sëñ Modou Ablaye moo taxoon ma ne jaxul la koor mooy ndeyi Aram Seck may ndeyi maam Fatou Kobar bul sikk yàlla na ko yàlla fayal nag sagu yoon wi la sagu lislaam la damay faral di wax ne moom du nitu tariqa nitu lislaam la Serigne Modou Ablaye àdduna sépp ko bokk du kenn rek ku nekk ci benn confrérie daañu ca def lu baax foo làmb jëfam fekk ko fa ku sant Mbàkke séq naag yow teraanga ku sant Faal séq naag yow teraanga lislaam jamu ko yoon wi jamu ko ay bokkam jamuñu ko histoire nag du dañ mukk dañu ko fàttali muy ku baax di ku tabe di ku yaarame koo xam ne bu fanaan ëpp xaalis ubbi suba teel waaye bu fanaan wutub xaalis ubbi 1 heure ndax du am lu mu jox jaam ñi bu fajaroo te am li muy njëkk a jënd mooy paquetu enveloppe moo taxoon ma ne adduna ñàkk na waaju am doole xalifatu jiili kuyel diine lu mas a am def na ko ci diine Ahmadu laa wax moo jëfal diine ka yaxaloon waxtaanu murit saadix fekk ne baayam ndaw murit saadix ma ne na saa yi sa mel la baatin ba mel moo am doole mahfus la daa gàgganti koo moo bari doole yi saa mu teen ca kaw yi xoole di déeyaaleeg boromam moo sori fa muy xoole yii saa mu sëgg fi suuf xel may wëndeelu foo bawoom wax la tax ngay wëndeelu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Bismillahi rahmani rahim. Good evening for everybody. We would like, even before beginning of this speech, to reserve a warm welcome to the members of religious families, to the religious families, political and cultural authorities present here. Your gratitude, your kindness towards the secession, the Constitution is recognized by all. That is why we have to pride at the immense pleasure of continue you're among our worthy and sincere guests to this day of commemoration and glorification of the Holy Mother of the one nicknamed the door of the Mouridism, in the case Mame Cheikh Ibrahima Fall. Under this aegis of Serigne Cheikh Bintou Fall, Khalif of Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, we have the honor to speak in these ceremonies
of the Magal of Sokhna Seynabou Ndiaye, which we commemorate for the first time in the absence of his initiator, Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar. In this occasion, we would like to pay him a heartfelt tribute with drawing in this speech the line of his work. Even if we know from the audit that we cannot have exhaustive given size and scope of the achievement. From his real name, Muhammad Mustafa Fall, Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar is the son of Serigne Abdoulaye Fall Ndar, third Khalif of Mame Cheikh Ibrahima Fall, Lamp Fall Babou Mouridina wa Mouridat. Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar was born in 1936 in Kaolack, and his mother is colleague Sokhna Fati Koba, is also Jolof. From his childhood, Serigne Abdoulaye Fall Ndar instituted his namesake Serigne Modou Mustafa Fall, first Khalif of Mame Cheikh Ibrahima Fall, who took charge of his education at Touba Fall. After finishing his education and being blessed by his institution, namesake Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar returned to his father, who sent him to Keur Demba Hor in Fatick, area near Gossas. At the time of the father's Khalifa, he really came to his house in Jarim and was spiritually retired in village of Keur Demba Hor, which immediately and far from Khalifa of the Baye Fall, with Serigne Modou Aminta Fall, godson and sixth Khalif of Mame Cheikh Ibrahima Fall, Babul Mouridina. Designed as his right arm, Serigne Abdoulaye Fall Ndar, Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar was actively involved in the extension work to the care of Ndogu, about 10 kilometers south of the city of Touba. From the needs of the construction of the great mosque in of Touba. At the death of his father, on the 28th of October 1975, at Merina Fall, Diourbel, Serigne Modou Abdoulaye Fall effected his pact of allegiance to Sheikh Sherif Hassan Fall, fourth Khalif of Mame Cheikh Ibrahima Fall, after God remanded it in 1982 constituency with Khalifa Abdou Sokor Fall. Serigne Abdou Ahad Mbacké gave orders to the grandson of Mame Cheikh Ibrahima Fall, Khalif of their father, to make their turn at Serigne Abdou Ahad Mbacké, Serigne Abdou Khadr Mbacké, Serigne Saliou Mbacké, Serigne Bara Mbacké, and lately at Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, which is great work. Thank you so much. That is our ages who came from our big disciple, Serigne Cheikh Bintou Fall. Thank you so much. Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp di nuyu tamit mbokki taalibe yi fi teew yépp di tàmbalee nuyoo bi ci Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba
ak sëriñ Cheikh Jëmm Fall mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin di teg loxo nuyoo bi nekk loxoy sëriñ Cheikh Bintou Fall moom sëriñ Modou Abdoulaye Fall ak mboolem njaboot ak sëriñ Modou Abdoulaye Fall di ko siyaare bu baax a baax a baax ci bis bii nga xamante ne nii bokk nañ ko ak mboolem murid yi ndax bisub soxna Seynabou Ndiaye mooy bisub Cheikh Ibrahima te bisub Cheikh Ibrahima mooy bisub murid yëpp sëriñ bi xanaa dañuy jéggal rek ndax ndigal moom kenn da cay mënul dara ba tax na kàddu yi faaw ñu jafe ko ndax Cheikh Ibrahima bu joxee ndigal am murid faaw mu jafe ko waaye nag xanaa kàddu yi seere rek lay doon ndax yow mën nañoo seere ci yow mën nañoo tere tamit ci sëñ Modou Abdoulaye ndax sëñ Modou Abdoulaye bis bii bu ko masaa woote ba ca guddi ga jàpp naa ne benn reer du des fii ci kër gi reer yi yépp que sëñ Saliou lay fanaan si am na ay taalibeem yu sant Dieng yu daa dëkk Louga mboolem bagage yi fi daa nekk ci bis bii lu fi daje du nangu mu fanaan ci moom que sëñ Saliou lay fanaan si bu joxee ndigal ñu indi ko kon mbokk sa diggante sëriñ bi ak sëriñ Modou Abdoulaye ak sa diggante yow sa bopp ak sëriñ bi mën nañ ko seere lu bari sëriñ Modou Abdoulaye dalaa jëlan jox la sëriñ Mor Mbaye Cissé ngay jàng ci daaraam ca njaareem kenn ku ne xam ne tamit diggante sëñ Mor ak sëñ Saliou donga yi tamit niñ meleen ci moom te sëñ Saliou dalaa gën a si njaareem at mu jot maa ngi fàttali ko genn guddi goo xamante ne nii maa ngi yow mii ñoo fanaan ci néeg sëñ Saliou ba set mu jël torse bi teg ñu ko na ngi jóg leen jàpp te julli ji xam naa fàtte nga ko nga ne ko man Baye Fall laa du ma julli sëriñ bi tamit safoo la woon lool am kóllëre gu rëy gu dox sa diggante ak moom sëñ Saliou Mbacke sëñ Saliou sax day wax ne dafa yéene woon sëñ Moustapha Diom mi ma àndal tax tey seedale ki suñu borom dogal na moom laa àndal ñëw sëñ Saliou dafa ne woon dafa yéene woon jël la yóbbu la ko daaray tërbiye ya waaye ba caag mu ne nag ginnaaw yaa ngi sëñ Modou Abdoulaye nekk fa njaareem foofa boo fa nekkee mel na ne ci moom nga nekk kóllëre googa nag nga jàpp ko ginnaaw bi am na loo daa fàggu di ko indil xaw ma fàtte nga ko xaw ma fàttalee ko muy ak lem goo xam ne da nga ci daa sonn lool di ko wuti Casamance di ko wuti jawbe di ko wutlu fu nekk lem piir di ñëw siyaar sëñ Saliou di ko indil ba am benn bis nga indil ko lem nga mu am lu mu la ko déy loo xamante ne ni yaakaar naa la loola ku ko sëriñ Touba wax sam xel war a dal ñi nga àndal tamit seenum xel war a dal kon boog yéen ñi nga xamante ne nii sëriñ Modou Abdoulaye Fall dafa liggéeyal sëñ Touba bu liggéey bu ñëpp seere jógee fi wutal fi sëriñ Cheikh Bintou mii na ngeen dalal seenum xel ndax sëriñ Cheikh Bintou am na ngërëmal sëñ Modou Abdoulaye waaye am na ngërëmal sëriñ Saliou mi nga xam ne moo fi nekkoon di sëriñ Touba mu wér a wér kon boog yéen ci ngërëm ci biir ngërëm ngeen nekk sëriñ bi nag foofu doy naa yem xanaa di sant ñëpp di la gërëm di la ñaanal yan bi nga xamante ne nii suñu borom yan na la ko suñu borom wayefal ko toy ba lépp lu sëñ Modou Abdoulaye yéene woon ci njaboot gi nga mottali ko njaboot gi tamit suñu xel dal na ki ñoom taalib bi tamit seenum xel dal na ki ñoom ndax lii ñu fi wane léegi kat xam nañ ne kuy taxawal mënu koo def ku ñàkk a nekk ndigal mënu koo def kon boog li nga xamante ni yoroo seen maam santaane woon mooy jàng ak yaru ak nekk ndigal yéen a ngi ci kon boog ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu la ilaha illallah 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 Abdou Lahad Fall nee na asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatuhu nee doon sant bi baax a baax ñeen den rek wëlbati bi nekk di sant bokk dëkkandoo yi dëkkandoo moom ndax dëkkandoo moom dafa gën a jege ñëpp dafa gën a jege ñëpp bis bi accès ndax bu bis bi accès ñoom ñëpp kenn ku nekk génn nga sa kër wàcc sa lal boole sa jëf taxawu gan yi ba bis bi mel nii sëriñ bi nee na kon nag nee na sëriñ bi nee na sant na leen gërëm na leen xam ne moo gi yéen yéen a bokk bis bi rek kon nag sant na leen bu baax a baax nee na kon sant bu baax a baax
wëlbatiku nag. nee na wëlbatiku nag. sant taalibe yi bu baax nag. sant taalibe yi bu baax a baax a baax. fii li fi am rek taalibe yi. ndax sëñ bi nee na fii doon rek taalibe yi. te yaakaar ni ku seex bi. te yaakaar ni kenn kuy Maam Cheikh Fall. seen taxawaay bépp. te seen taxawaay bépp. ak seen yéene. ak seen jëf. Cheikh Fall dong lañ ci jëmee. sëñ Cheikh nee na. sant na leen bu baax. Cheikh Abdoulaye Fall nee na sëñ Cheikh nee na sant nañ bu baax. ndax kat fii. lépp lu mu fi mën. lépp lu fi mën. mbaa mu woo kenn. mbaa mu woo kenn. musulmaan suñu jaay bii. wala mu ci bëgg cee def dara. mbaa mu ci def dara. yàlla ak suñu taxawaay. si mel ne yàlla suñu taxawaay rek la. ñun taalibe yi. kon nee na mi ngi xamal taalibe yi. nee na Cheikh Fall nee na sëñ Sibène Fall nee na kon mi ngi xamal taalibe yi. taxawaay bi ngeen am. taxawaay bi ñu am. mu ne seen kanam. mu ne suñu kanam. suñu jëwriñ. doon suñu jëwriñ. moom de seere la ci yéen. nee na moom de seere la ci ñun. kon moo de seere loolu de. nee na taxawaay bi ngeen def ne cant gu ren bi. nee na taxawaay bii ñu def ne cant gu ren bii. nee na de. sëñ Abdoulaye Fall nee na sëñ Sibène nee na de. cant gañu jàlloon muy bii. cant gañu jàll muy bii. bi si Abdoulaye Fall mujj def. gii da cee dolli ko ñettam. nee gi da dolli ko ñettam. loolee nag wane na ni. nee na loolee nag wane na ni. ñu sëriñ bi bàyyi. ñu sëriñ bi bàyyi. dañoo gën a takkatoo. dañoo gën a takkatoo. gën a booloo. gën a booloo. gën a am positif. gën a laxasu. gën a laxasu. ngir fas yéene liggéey sëriñ bi. nee na loolu nag moo di lii.